am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñu njëkk a gisante lu nekk doon nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi jikko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ku nekk am na jikko nit ak jikko sama waay nga amuñu na boobu mais ci li nga nekk nii dama bëgg nga jukki nga sa xel mi nga jël def ci Europe da nga fay dem liggéey Sénégal gi boo fi toogee liggéey am dara yow yaa ngi xëy suba ba ngoon topp tali bi da ngaa dox ba si doon amatoo daal sa daal yëpp jeex na tàkk ndax wër gu métti man fii au moins maa ngi gérer samay xar samay pigeon ñu ngi ne le lu mu gàtt bu ñëwee dana am benn ginaar bu mu jënd wala ñaari ginaar loolu du 5000 francs mais mën na maa kiiwal dara fatal dara. waaye Europe mooy wax jët li ngay wax nii amul benn njëriñ xar yeeg yi yëpp mën naa xëy suba rek dee. dégg li muy wax loolu mbiri suñu borom la yow Europe mën nga faa dem teg sa tànk dee. nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëri doole yaay sama aajana waaw yaay sama aajana ki nga bëgg ba bëgg ne ki mbëggeel ni mu mel metti na dina tere nelaw góor tere nelaw jigéen ndax ki nga bëgg ba bëgg ko jël nga xaar ku jël ko yow xale bi gisoo ni muy def noonu yow nga bëgg a toog nii rek stand by bàyyi noonu xale maa ngi gis yaa ngi koy gis waaw su ma ko jàppoon tàngal yaram moom bàyyi bu ñu mu ci yow la nekk bëggee sa xol lay affecté xool dafa fragile lool boy Ana aye boy ndawali yow comme nga lépp boy doo nit yaa ngi la waaw waxuma loolu léegi foo jaar boy si yoon bi rek benn yoon saway xam nga ne moos boy len na fi nekk soit da nga leen di jaar si liñ bëgg soit nga jaar leen seen faiblesse képp yow mbaa xam nga ne gëwuma loolu yow boy kii boo ko renu donc boo sunguf ndax bàyyi affaire daa yomb bàyyi comme lippoon comme lépp ak lippoon bàyyi sa waay xam nga bàyyi mu di demee noonu bàyyi bëggee sa xol lay affecté xool dafa fragile lool maa ngi lay woo jëloo ma duma la jot fenn parce que vidéo yi nga yor moo tax yow moo la neex si ndey vidéo yi nga yor ak enregistrement yi. Fall waxal te limité ndey say saa. yow merde laa wax bu dee réew gënoo maa réew xam nga loolu bu baax. je m'en fous si li nga réew yow dama la nëbb nag may déglu vidéo yi nii ak enregistrement yi nii sax ax lu ne la. yow da ngaa dof. pardon. mais c'est quoi ton problème. yow laay mbéj dina la ndey yi coûté cher torop. dama laa faale. torop. allô. oui. mais comment tu vas si loo nekk. yaa ngi am jàmm. mais foo nekk nii. d'accord mais dama bëgg ñu gisante tey est-ce que mën na nekk.
waaw d'accord mën na nekk kon donc man maa ngi lay xaar incha allah maa ngi gàlle ok kon léegi mais booy bi ana bëgg na booy bañu ndax xam naa ne su ma ko soppoon su ma ko wooyu du ñëw mais en tout cas yëpp sama gat nekku si daan bu ñëwee ma am lu muy am génn daw dem toog ne sama yoon nekku si par la vie continue quoi. te di nga ma defal lu ko jar wala nga jox ma lu ko jar. joxuma lu gara doo ma jox dara. wax ma lu ma mën a dégg samay nopp laa wax. ñu def lu neex ñu dellu fañ dellu woon mënoo ko nga jox ma tóo ma téye nekk sama bopp yow xam nga ma damay toog damay naan nekk sama bopp tamit wala. pour man ne man ngay mbéj nag. dootuñu ko sëkk parce que jeex na déggatul man ak yow. nga jox ma tóo ma téye. ñaata nga soxla. ñaata nga soxla. tegal si table bi benn 200 loolu kese. ça c'est mun naa moo wax na mun naa sa kanam de. kan pour yow booy namoo kenn te ba ma namoon dig ma woo nga seet si ma te booy xool sax man maa la woo. non loolu lu ci dara xam nga ne même bi xol te chaque jour yaa ngi ci xel loolu moo ëpp solo. aw lu ma jaaxal bébé temps yi maanaam ay waxi mag rek ngay wax. c'est normal damay doomi mag. wane na ko mais dama la bëggoon laaj quoi. léegi man lan moo nekk si man loo xam ne dama ko war a wuti lan moo manqué si man. lu manqué ci yow. bon non gisuma ko de parce que li góor di am yëpp mi ngi ci yow. ah bon bien sûr. d'accord léegi yow lu tax nanguloo maa ngi yow lu tax nanguloo sama relation man ak yow lu tax nangoo ñu nekk quand même. kon yow yaa ngi ci loolu ba léegi. comme que nee nga dara manqué si man. d'accord man ne pour man bu ñu waxee li ñuy wax ba pare la fois passée nga ci génne sa xel. kese. loolu kese maa doon xaar nga laaj ma milliard. mais bi la loolu. non 200 laa soxla baax na ok. lam moo may assuré que ne di nga ko dindi. Fall boo ko dindee boo ma joxee loolu noonu ma jël téléphone bi jox la nga dindi lépp amul problème loolu. baax na dinaa la ko tegal. sama soxlawaatee. merde. ciao. da nga ma mbedd ah. fàtte naa ko bu yàgg. xanaa arrête da ngay bàyyi sa poisson d'avril yi ngay dindi sa poisson d'avril yi ngay bàyyi tegoo ko nee. poisson d'avril kay yow da nga nekk ni di nelaw ñu nekk si mois d'avril ba mën a teg poisson d'avril yow tamit ay ngay teg. mais quand même c'est que dama doon ruubee rek xam nga dama doon seetlu rek xam nga sama jigéen la te da nga bokk si man. waaw loolu moom yàlla man yenn saa yi ñàkk yi fi def laay ay waxi def rek laay wax ay délire rek. d'accord waaw wuy ma dama bëgg nag nga ñëw nekk sama avocat maa ngi juge parce que temps yi moom ay mooy loolu de. bëgg torop. mais pour loolu rek xam nga loolu méttiwul. yow na sa xol sedd. dinaa mel ne maître El Hadj Diouf am kooku ñëpp ko xam si jamono ji avocat ba dafa xew avocat maître El Hadj Diouf nga laal de. déggoo ma de. maa ngi doon sa maître El Hadj Diouf. ah d'accord kon neex na. ku la wax ma ko di ko. dinaa wax ba teppee ko sa xol sedd yow day dara. yow doo nitu fii. d'accord. t'inquiète yow waaw oui ma maa ngi ñëw demander parce que dafa am lu ma doon constaté. waaye doo xaar ba li ñuy xaar. merci. maa ngi dem. maa ngi dem. kon léegi. kii allé. ok boy. mais kii neex na ku ko bàyyi mu ni man ma nekk avocat man as tu n'as rien compris
dama ni sama gaay gis nga seetaan moo dàq ci ndaje nañ seetaan te xool ma ak ñoom man ma bëgg booy bi mën na ko ba dof mu naan ma ay man nekk seen avocat ñoom ñaar kon ma gën a doon doomeeraam sama gaay seetaan leen te noppi avec as sa xol lay affecté xool dafa fragile lool tuutuy ci bi dara papa wiyo neexul dara ndax nekkoo kontaan nga daal boo fayul da ngay génn xam nga ne loo bëgg laa la defal ba nga ne ma teint noir laa bëgg laa changé bi kontaan nga daal xam nga damay xëy soo ba ngoon jot di photo pour yow rek moo ko mënoo maa gis kay Kañ la war a jokkal nga bër bi bay non booy li mënu nekk bay wala kii moom yëpp wala waaye boo mun ma ko jot nii c'est pas vrai waaye non waaye kii moom yëpp wala yoo xam ne lépp dëgg la ma koy woo muy jogo sa waay damay xoolal nii baay ay jëlal waay ay waay merci waay boy ay go Papa lu dem naa fa sànq ba tey maa ngi lay déglu pour nga woo ma wax la mais x laa jël de mooy loolu daal xam nga 13 bi bu ma ko jëlee fii nii dañoo mën wax yaa ma gën a xam Sénégal moo tax ma préféré jël x bi rek ba ci kanam bàyyi ba nga takk ma nga jox ma 13 bi ma téye ko boobu lay gën a sax loolu laa gis sama yaay de loolu la may xasee naa ma di tëdd ko jóg te pourtant def naa salon de pourtant mën naa maquillage yooyu noonu yëpp mën naa ko ay pose ongle yëpp mën daal nga ubbi ma salon mu ma gënal de bébé da nga baax rek
mais après naa ci waxtaan ak sama yaay. For life then xamal ni maa ngi ci sa wet buy tawalaawe nay waa bee xamal ni maa ngi ci sa wet nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëy doole yaay sama àggana waaw waaw yaay sama àggana ki nga bëgg ba bëgg bëggeel ni moom el metti na dina tere nelaw góor tere nelaw jigéen ndax ki nga bëgg ba bëgg ko ay waay su la mere dangay feebar di lox di liw mel ni ko si biiru bëggeel metti na bëggeel sa xol lay affecté xol dafa fragile lool lool tuutuy sibinandara papa wiyo yow loolu duma ko laal loolu duma ko laal moom ma yow tamit waxtaan bi fu muy neexee rek foofu rek ngay war a gonti jee yow tamit xamal ni maa ngi ci sa wet buy tawalaawe nay waa bee xamal ni maa ngi ci sa wet nga naan ko mbëggeel dafa diis ay waay dafa bëy doole yaay sama àggana waaw waaw yaay sama àggana ki nga bëgg ba bëgg bëggeel ni moom el metti na dina tere nelaw góor tere nelaw jigéen David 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 du muy David David yow bu fekkee kenn daf laa def ci atelier bi dara doo ma ko wax boobu léegi nit ñi ñu ngi jeexle père naan ma ana David nag te yaa ngi fii toog añ jot na ñu lay wër fii gisuñu la dafa am ko fi doon jëlee ci atelier lan mooy problème bi kon léegi sànq ba léegi père mi ngi lay wër père bu ñëwoon fekk la fii toog ci ngay gën a am problème xanaa liggéeyoo tey lan moo la met da ngaa feebar danaa def dara ci place bi boy liggéey naa la non booy yow daal yow booy ma foog ni da nga feebar war a dal la fii jàngoro boo fi nëbb mu ray la ma foog ni da nga feebar dara di la metti nga naan ma ay jéy naa boy lan moo gën a metti boy jéy naa dama koy woo boy xool muy jokkoo boy yow jokkoo jéy naa mooy sa problème moom moo tax nga mel ni ko dof nii su nekk loolu sama neex dama koy bind message sax dama sax faa damay vu boy non David pour man ngan di dofi problème yooyu la ba non mais yow nan ma ay jéy naa ay lii ay laa bu fekkee ni jéy naa mooy problème bi loolu méttiwul suñu wàccee man dinaa dem gaaleem toog waxtaan ak moom kañ la commencé def loolu waaye temps maa ngi koy woo booy sànq laa taxaw toog fee ba du ko woo booy woo naa ko booy 10 fois booy day jokkoo booy mais est-ce que nekkul di wax xaritam yi wala yenn action yi loolu waru tax nga jeexle ba tax ngay ñëw def sa yi ngay def sa oto baa ngi ne sànq ba léegi nit ñaa ngi lay xaar am na yoo xam ne rafetul ci liggéey waaw am na koo xam ne musuma ko def man Zeyna musuma ko woo muy jokkoo kon su ma ko woowee muy jokkoo rek am na lu tax quoi fii bërëbu liggéeyukaay la am na loo xamante ni rafetul père di ko gis yoo xam nga père ni mel père bëggul kenn di ñëw fii di ñu seet si asantuma nga toog liggéey bi nekk nii nga toog fii lii
jugal nga yeggal sa oto bi nga doon liggéey jugal nga dem yeggal sa oto bi nga doon liggéey moo gën a nice ah ki ma yaakaar dafa feebar wala dara mënoon may affaire de jëy naa ay sama li sama laa ngi lay def ba père gis lii indil ñu fi problème quoi mën nañu see dàq sax booy dañuy weere quoi ñu tëj ci ko am na ay at ma suñu jàppante yàlla moo ñu boole bi ñuy njëkk a gisante lu nekk doonu nañ ko mais dafa xëy bis ñëw rek mu soppi ji ko xam naa ni xamuma woon man gisuma woon moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko moo tax ma xam ni nit ku nekk am na jikko nit ak jikko